waaye yow kay sa kanam gi mel ni solo kay taxaw ñu déglu la pare ma doog laa tontu yow yow xam nga woon ni damaa jël pause kay. tuddee rupture ma xam ne rupture ñëwagul Sénégal. parce que séddoo lañ fi gis séddoo gâteau. léegi nag tey ñu ne ñu RTS dañoo am yaakaar ne ñoom bu ñu ñëwee dañ koy coppi. nga xam ne sénégalais yëpp a koy bokk nga dem jëli koo xamante ne nii non seulement sur le plan éthique ak image sénégalais yu bari nawloowuñu ko. nga jël ko nga dénk ko RTS ça veut dire que bu fekkee lii mooy rupture. non buum gi dogagul. yow foo toj yow yaay kañ yow ba ñuy wax ñun sénégalais yi ki ñu nawloowul Pape Alé Niang waxuma la yow wante sa famille yëpp soo doon seet doo ci gis ku ko gën wala ko sénégalais yi gën a nawloo di Pape Alé Niang yow booy kenn xamul foo tudd yow jéem nga ñoo jaay sa bopp ba sonn te demoo waaw sa kanam gu ñuul te déet kiis gi yow su cam mu naan ko nga xamante ni sénégalais yi nawloo wuñ ko wii fen mu rëy pour lan RTS télé Sénégal la sénégalais yi ñoo ko moom sénégalais yëpp dañ cee war a gis seen bopp naam war nañoo wane liggéeyu gouvernement bi mais war na mën a nekk plat boo nga xamante ne ñu teg fa ay plateau yoo nga xamante ni ay nit ñu am xam-xam war a mën a jëriñ Sénégal ñu bokk ci Macky Sall ak bokk ci keneen ak ku mu mënti doon opposition comme pouvoir ñu ñëw di am ay débat yu civilisé yoo nga xamante ni askan wi suñu paree dinañ ci jàng dara te Pape nag moom fa mu nekkoon 2S ga mu nekkoon loolu la fa toogee woon kon xam nañ ni benn mën nañ ko ñaar Pape du ñu ne amul mérite ndax Pape xam na télé xam na rajo ñett Pape bi ñu ko xamee ba léegi ci dëgg lay dox di ci xeex nguur yi fi jaar yépp xeexal na leen te gisoo leen ko kenn mu dugg ci benn gouvernement Pape du partisan Pape bokkul Pastef waa kay su fekkoon ni seddoo gato donc dañuy jël Pape def ko ministre wante duñu ko jox RTS la mu mën lañ ko bàyyeel te gisuñu ci réew mii koo nga xamante ni gën nga mérité Pape ci place biñ ko teg yéen ñi nga xam seen xol yi day gajag yi nag naan leen ndox mu sedd rek te tee yow moom caabi duusu RTS sax yow mënuñu la koo dénk yow may wax mu naan rupture gisaguma ko fi rupture ci ay doxalin waaw da ngeen di xaar ba Pape jël fonction ba commencé léegi nag su fekkee ne la ngeen fi doon gis ngeen fi gis mayuñu benn opposant mu nekk RTS wane wuñu jafe-jafe sénégalais yi nga xamante ni ñu ngi koy dund ñuy taal ay lacrymogène ñoom ñi ñuy tegal mike ngeen doog a am loo leen xasee Pape ñàkkatu jom bu mag bi nga doon dalal leen seen xel de fu mu toll nii dama ne yéen ñi nga xamante ni da ngeen jaayoon seen ngor baadoo la xaalis mën leen a jënd ngeen toog ci télé yi di fen guddeeg bëccëg waaw léegi nit ñi nga xam dañ fee taxawaloon Sénégal te lañ leen jox ñu mérité ko ñoom waruñu leen jox ay postes yoo nga xamante ni xam nañ ni mën nañ koo doxal nga ñuy bëgg a ray ak wax nii mën ngaa nekk opposant nag wante opposé wu da ngay xaar ba am loo opposé wu nga kay toog leen ngeen xaar nit ñi doxal suñu doxalee su baaxee ngeen ne baax na su baaxul ngeen ne dara baaxu ci kenn bajalu leen ko wante toog di xas ay gor may wax mu naan koo xam sénégalais mérité wuñ ko yow de Pape su ko sénégalais mérité wul yow war ngaa dugg ci géeju ndaayaan gi wala nga xalu te wuy ma sooy waaj a xalu naanal asib ñàkk jom réew ba dee magum jëm yow Pape dafay sa morom nga naan sénégalais yi nawloo wuñ ko ah yéen seen kër kan lañu nawloo ñun yow dañ laa xam sax xamuñu la xamuñu say mbokk doxal fa wi